taxaw na ci te loolu ku ko waxee it gore woo mais yéen it jàppale ngeen ko si ndax mënoon ngeen di wax ne bala ngeen di def dara ngeen jiital fa ngeen nekk te xam ngeen ne bu ngeen ko defee nit ñi ŋàññi la mais lépp lu ngeen di def da ngeen di jiital au dehors de fi ngeen dëkk ndax loolu mooy ànd loolu mooy dëgg te loolu mooy taarax mbir loolu nag dañ koy wax di ko remercier ñëpp di ko remercier plus particulièrement am monsieur le maire moom bi nga xam ne moom moo jiite dëkk mënoon ngeen ne mébét lii mu indi leneen xam nga réew ak dëkk yàllaa koy jox doomu aadama li sëñ Ablaye wax la rek tey bu ko xeex te yàlla xeexu ko it da ngay sonn te dëkk bi bu ko ñu ñëwee jox ko ñun li ñu war mooy ñu ànd ak moom ñu jàppale ko mu dox parce que bu doxee doxul pour Mambay doxul pour Bigué doxul pour Ousmane Thiam dafa dox pour ñëpp parce que bu deltoo gannaaw ku fi dugg dina Mambay parce que moo salte ngay wax parce que moo deltu gannaaw la li muy def pour jeunesse bi gis nañ ko ñëpp gis nañ ko li ñu war mooy ñun ñëpp ñu mobiliser wu jàppale ko jëkk bi dem kanam ñu mën a wax ne parce que jëm na kanam ñu ngi koy remercier nag di ko ñaanal lépp luñ fi ñaan yàlla na doon taw feex ak tey jii ñun ñëpp ñu bokk ko si barke Nabil Moustapha vraiment di leen remercier bu baax mënu ñoo wax est-ce que li ñu mën a wax wasalaam waaw maa ngi tudd seen tur ak seen sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen wax ne kii moom fii nii maa nga bàyyee ko ba commune de Kër Maba Diakhou xam nga sori na de commune de Kër Maba Diakhou laa bàyyi ko ñëw fii dëkk bu ñuy wax Thiam benn waalo ma xam ko ci njëkk ak tiranga xam ko ci bëgg diine ak bëgg sëriñam mu wan ma ko ma indi fi sama doom mu fajal ma ko faj boo xale baa nga Dakar léegi di liggéey ma jàpp ko ma ne ko jàpp naa la mu ne moom moo ne ma jàpp naa ma ne ko jàpp naa la mu ne ma jàpp naa la ma ne ko jàpp naa la ba bis yàlla tey bii amul semaine boo ko doon téléphoné ñetti yoon wala ñeenti yoon ndax bëgg ko maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaan yàlla tey ku a baax la ku am ngor la ku am diine la maa ngi koy sant yàlla bu baax yàlla yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp maire yàlla yàlla defal leen jàmm may la fanu gudd waa dëgg wér wërsëgu yoo xam ne barke ci barke alquran yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def soo maa moo waxoon ne ma borom kawar gu ñuul boo ko ñaanal ko fanu gudd waxaan ak wér wërsëg wu rëy waxaan ak barke njaboot gu barke gu déggoo yàlla yàlla defal leen ko ci barke alquran azimal afwi wa ya hasana tajawuzi wa ya wasi al maghfirati wa ya muntaha kulli shakwa wa ya almanni allahumma inni as'aluka ghatiswadi wa ba'da dhalika nahlu nashhad li Abdoulaye Ngom wa mukallam ala Yunus Dem nahduru fi hadrati ala Yunus Dem Abdoulaye Ngom fi Passy rajulun karim يحب سريف شيخ تجاني ونحن شرفاء كتنا هنا الدعاء أكثرهم لا يسمعون عربية ولكن نحن شرفاء وهذا الدعاء نسأل بعد ذلك الهدية بعد الطعام إن أن يكون مع سريف إنما كان ذلك نسأل لهم العافية والفضل الأكبر إن شاء الله تعالى وصل هذا رجل صالح هو يعرفني Abdoulaye Ngom هو مقدم على يونس دم معروف في Passy كوتي نجاي كندا مدينة السلام نحن معه وقال لنا عربية لشريف ولكن نحن تلاميذ شيخ تجاني والله Abdoulaye Ngom رجل صالح نظلمه تارة Abdoulaye Ngom séeréer baaxul nangam mu baax na Sërif moom lu ma dëgg la ne yàlla def yoon wi def yoonu Fathul Akbar ba'da zalika عافية طول العمر والفاتحة لما وليها ولا نسأل هدية dañ bëgg hadiya nag bala ñoo dem waaw kay jërë ngeen jëf shukran bu ko defee nag monsieur le maire tamit dafa ànd ak ay nit cheikh bi yëkkati na kàddu dina am solo tamit ñi ànd ak monsieur le maire xëy na du ñàkk ñoom it ñu am lu ñu bëgg a àggee mbooloo mi ñoom it ñu jox leen seen wàll ci mbir mi bu ko defee bismillah kon sëñ bi Sow nekk xarit nekk wëlëre nekk mag nekk kilifa ci monsieur le maire moo yëkkati kàddu ci teregat turu délégation bi nga xam ne moom la monsieur le maire àndal. maa ngi nuyu ñëpp ku ne turam ak santam di gërëm teewaay bi di gërëm cheikh bi nga xam ne moom lañ seet si muy sëñ Abdoulaye Ngom ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko teregat bu baax a baax di am sant yàlla rek. ci ñi ñu yàlla booleet muy njaboot gu xam ne ni macha allah njaboot gu xam ay kilifa lañ mënoon nañ ànd ak seen ñoom ñu di ñu bodd chaque jour di ñu bodd di def leneen ak leneen bu yàggee ko noonu dañuy toog waaye ànd nañoo ak ñoom ci ànd ak ngor ci àndu nawle ci àndu doom ak wayjur ci ànd bi gën ci ànd bi ñu yaakaar ne moo gën ci ànd bi ndaxte nag
fépp fuñ mos a ànd ak ñoom mosuñ ca gis benn réccute mosuñ ca gis benn deltu ginnaaw kon ñu ngi leen di sant ci loolu di leen gërëm ci loolu di ñaan yal na yàlla yokk loolu. monsieur le maire daanaka mënatuñ wax ci moom dara dañ koy bàyyi ak yàlla li tax dañ koy bàyyi ak yàlla depuis muy jéem pour soxla si dëkk bi def ñu tàllal loxo ñu ànd ak moom jéem ak moom ci mbiru dëkk bi ba yàlla def sutura lim doon ñaan yàlla jox ko mu won ñu li tax mu doon ñu ñaan dëkk bi parce que am nañ chance su fekkee démb ci Passy am chance su fekkee tey ci Passy mun nañ wax ci démb mun nañ wax ci tey waaye xam nañ ne ayam du kenn kuy gëm yàlla ak yónnent ku ciy teg baat waxuma na ku gëmut ndax ki gëm yàlla ak yónnent mooy dangay nangu li nga xam ne ni kii yàllaa ko defal lii te mu ngi koy ëlbati ko di ko def ci jaamu yàlla yi kooku lépp lu mu yëngu rek di nga ci ànd ak moom di nga ko nangul te xam ne lii yàlla la loo ca jéem lu dul loolu coono rek la laay indil waaye dem rek tànku kanam ak tànku gannaaw bokkuñ ki yàlla taxawal tànki kanam la ki yàlla taxaw indil tànki gannaaw rek laay lii la fekk lépp mu ngi réerantal yow bu fekkee nekkuloo ku tànku tuuti waaye bu fekkee tànk nga nag fu mu jublu rek yow na fexeel rek xam ne kii naa deltu ginnaawam naa topp ci kawam bu retourné see bu jàkkaarloo moom rek dina xam ne kii kan nekkee la may làqal yëpp moom it na lu dig kon seex bi dañ lay ñaanal xam nañ ni nga def ci Passy wala boobu am na lu ñu yaakaar ne def nga ko ci wala te sax dañ xam ne am na looy def ci Passy parce que nag école 2 xam naa fi de xam naa école 2 bu baax a baax xamoon naa rupp école 2 te nag école 2 quartier bi mu ngi am léegi changement bu xam ne ni mel na ni ñaari branchement ñu ngi fii parce que yàlla dimbale na la branché la teg la fii yàlla dimbale na maire branché waat ko parce que li tax may leen wax gis-gis rek booy xool fii la njëkk a toppatoo utal ko tur taxawu ko gunge ko ba egg moom keroog bi ñuy indi Père Diaw fii sa xol dafay sedd ba lépp loo jàppoon lu xaw a ñaga sax war na mun a génn keroog sax tellement que nu mu siggilee koñ bi nu mu dundalaatee koñ bi nu mu ko yóbbuwaatee ci beneen dimension bu mooy bi mu fi am moom rek jaaru fi bu bëree bëri jaar nañ ëppoon ko doole sax nag tolloon ci yenn tolluwaay waaye daal ñax daal vraiment pour ma bañ a guddal dañuy ñaan yàlla barke dañuy ñaan yàlla suturaal njaboot gi nga ànd ak yàlla sàmm leen aar leen ñu toog ba képp ku ci ne ci ñoom di fajal boppam aajo di fajal jaamu yàlla naka suma doom biige si jàmbaar la mu ngi jàpp rek te bàyyi dugg nañ ci lu ne wax nañ ci lu ne def nañ lu ne waaye mu jàpp rek te bàyyi loolu mooy nit booy jàpp bul jàpp doomu aadama jàppal yàlla bu ba jotee nga ba waaye bu jàpp jotee jàppal rek te yàlla ak yonent tam jàmbaar la ci loolu dañ koy ñaan moom itam na yokk a góorgóorlu ndax parce que man bu mu neex ne nga bàcc bàccal mi ngi góorgóorlu waaye ñu ngi ñaan yal na yàlla yokk pour gën a déggoo stafam gën góorgóorlu ci lu bëree bëri may bañ a lim di juum waaye xol bu sedd dama ko bari ci stafu maire dama ko bañ ba léeg-léeg sax man au lieu que sax bu ma nekkee seen biir ñu nit may def sax dama am kenn kon dama leen di bàyyi ak yàlla mi mën a fay cheikh bi xeebuñ la ku la naw lañ ku la jox cër lañ ku la bàyyi xel lañ te it xaw nañuy xam buñ xamul léppit xaw nañuy xam te xam nga ne xaw nañuy xam kon yal na yàlla leeral yal na yàlla delloo la ci barke yal na yàlla tax la ci seeni barke tax lépp lu ñuy yëngu te yàlla tax yal na yàlla boole maa ngi jéggalu waxu ku jàngul am na solo wala ku bariwul xam-xam na solo La
bu leen ko caaxaane bu leen ko kafe yàlla moo leen ko sédd muy Serigne Abdoulaye Ngom nit ku baax la ku way juram gërëm la ku yàlla gërëm la ku yonent bi gërëm la ku ay sëriñam gërëm la kon ndegam ñoo ñëpp gërëm nañ Cheikh bi te moom lii mu am toppe moo ko may ba ñooñu gërëm ko ñooñu benn gërëmee mu ne ñooñu bañ gërëmee yàlla gërëm te yàlla bu gërëmee dara desatu benn doomu aadama lépp lu yàlla gërëm mënatoo ci dara kon toppee ko may yéen ñi ko topp ñu ngi ñaan si yàlla mu ngi ñaan si yàlla yàlla may leen lu raw seen njort si kaw Ablaye bi kaw Cheikh Abdoulaye Ngom mu ne Cheikh Abdoulaye demeen yëpp gërëm nañ ko sant nañ ko ñu ngi koy ñaanal di ñaanal mboolem taalibeem ñiy jàng ñay liggéey mboolem service kenn ku ne andi nga fi soxla sëriñ bi nee mu ngi leen di ñaanal yàlla nangu ñaan gërëm na leen bu baax nu leen Ablaye gërëmee mu ne lépp lu leen Cheikh bi gërëmee noonu la leen sëriñ bi gërëmee man nag leen délégué mu ne mën na leen délégué ma jàppale leen mu ne mu jàppale ñu ci seen taalibe mu ne ñoom li nga toog sa place ba doxal liggéey bi ñoom mënuñ déplacé wu ñëw fii man mii seen rak nekk seen taalibe nekk seen jawrin ñu ne naa leen uutu fii utu njabootu Thierno Aliou Ndem yëpp ñëw teeweel leen ci Serigne si Abdoulaye Ngom utu leen fi ñaanal leen yàlla lépp luñ fi wax Serigne bee ko wax lépp luñ fi def Serigne bee ko def mu ne Cheikh Abdoulaye Serigne bi nee na gërëm na la sant na la mu ngi lay ñaanal sama diggante ak yow mu ne sa diggante ak moom yow xam nga moom xam la mu ne gërëm na bu baax lépp lu koy gërëm mu ne wallaahi moom moo la gën a gërëm ndax Serigne bi ku jàpp sa kilifa bàyyi yeneen kilifa war nga ko jàpp war nga ko sagal war nga ko suturaal moo waral ma bàyyi samay gan mu bàyyi ay ganam bàyyi léppam ñëw ànd ak moom sagal ko suturaal ko sigil ko mu ne loolu lépp mooy sigil ndemeen da tey bu ma toogoon mu ne ndax tey bu toogoon kilifa yi kenn ñëwul seen doom yi tam kenn ñëwul tàccu si Cheikh Abdoulaye Ngom kon dafay des ndax taalibe dañ koy jàppale sëriñ balay nekk sëriñ day gis taalibe bu ko jàppale mais moom kese mënut a dem sans taalibe kon Abdoulaye ni nga taxawee Ndemeen mu ne ni nga taxawee waa Ndemeen ñoom ñëpp ñu ngi ñaan ci yàlla yàlla taxaw say mbir yàlla taxaw say mbir yàlla sagal la yàlla suturaal yàlla wàccee barke ci mboolem ñoo ànd ak yow ñu amoon yéene ak ñi amoon yéene ñëw ànd ak yow te ami gàllankoor te mënuñ ñëw ñoom ñëpp yàlla sagal leen yàlla seetal seen i xol nin seetalee sa xol loolu mu ne loolu sëriñ bi ñaan na ko te ñun njaboot gi tamit ñu jàppale sëriñ bi di ko ñaanal Cheikh Abdoulaye na nga gudd fan te yàgg fi sa yàgg fi lool sagu Ndemeen la suturaal Ndemeen la taalibe bu mel ni yow musul am ci biir Ndemeen depuis maam Thierno Aliou Ndem ba fi ñu toll taalibe bu ko mel wallaahi musul fi am premier Abdoulaye Ngom kon nag bu ko yàlla mayee gudd fan lépp lu yéeneem insha allahu taala yàlla dina ko defal mu ne kontaan na ci mbooloo mi yëpp mu ngi ñaanal mbooloo mi yëpp yàlla na yàlla faj seen aajo képp ku fi jógee balaa nga fi ñëwaat déwén yàlla nga yokku boo yëg ne yokku nga sa mbooloo mi fànn nag lépp lu yàlla maye teraanga yàlla bu ci kenn ëppale ci barke alquran mu ne kontaan na bu baax mu ne lii moo doon kaddu sëriñ bi moo doon kaddu njaboot Thierno Aliou Ndem nee na gendarme yi tamit ñëwoon nañ fi fan yële seen chef moo fi ñëwoon ziare si sëriñ bi ànd ak sous-préfet ba ñëwee sëriñ bi wax na chef bi ne kilifa moo fi ñëw mu ne ko ab kilifa moo fi ñëw
mu ne bëgg na ñu bàyyi ko xel ñu bàyyi ko xel kon nag mu ne kon nag ñoom gendarmerie ñoom gendarmerie leen sëriñ bi dénkoon leen sëriñ bi dénkoon Cheikh Abdoulaye mii Cheikh Abdoulaye mii ñoom doxal leen ko ba ñoom doxal leen ko ba mat sëkk ñoom tamit sëriñ baa ngi leen di ñaanal sëriñ baa ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla na leen yàlla sàmm da dañoo nekk service bu jafe mu ne yoon nag si sëriñ bu jafe sécurité mu ne sécurité jafe la lu jafe la waaye sëriñ bi ñaanal na leen yàlla ngeen yokk yàlla ngeen yokk seen garaat yàlla yokk yàlla yokk seen teraanga yàlla yokk si barke alxuraan ci barke alxuraan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah Baay Faalu ndemen nga ku la bañ doo reetaan La ilaha illallah
Baay Faal ne man nga ku la bañ du reetaan Baay Faal ne man nga ku la bañ du reetaan am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam ñu toog di waxtaane dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam wala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam wala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam wala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu tool jana sa Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana si Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane Abdalaay ma ca basi ñoom ñoo ko ñoom ñun monte dañ koy siyaare dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandam bi yaaweji Abdalaay ma ca basi ñoom ñoo ko jabaatin manu monte dañ koy siyaare dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandal ma aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandal may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane gombe wonde yennama gombe yammi gombe ceeɗen goy siyaare dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane ñoo ko nandal randamen ñoo ko nandal ñoo ko nandal kasala jee ca aljana gombe cee dañ koy siyaare dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane ñoo ko nandal randamen ñoo ko nandal ko nandal leer gu jóge ca aljana gombe cee dañ koy siyaare dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane dandar may aljana Seex Abdalaay am na fa dooli tool keroog yawmal qiyaam fala ñu toog di waxtaane àndal yàlla yow àndal ñoom ñoo ñu àndal yàlla yow ko àndal ñoom la ñu àndal man ñoo Njaay Kunda
mag moom dañ koy siyaare Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal xiyaam fa la ñu toog di waxtaane loolu àndal laaj leen yow ko àndal leen ma yéen ñu lu àndal laaj leen ma yow ko àndal ñoom laay ñoom la ñu àndal mag moom ay kunda mag na jee dañ koy siyaare Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal xiyaam fa la ñu toog di waxtaane suñu demee yawmal qiyaam suñu demee ñoo àndal ñoom la ñu àndal ñoom ma aljana ngam da cee dañ koy siyaare Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane suñu demee yawmal qiyaam suñu yëpp ñoo àndal lan leen ma ñoom la ñu àndal ñoom ma aljana ngam da cee dañ koy siyaare Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane ñoom aljana Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane loolu ñay kunda takusaanu ñay kunda loolu ñay kunda te takusaanu ñay kunda loolu ñay kunda te takusaanu ñay kunda ye faali anday sabi ye faali anday sabi ñun ñay kunda ñoom bosan ñuma ñoom da cee dañ koy siyaare Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa ñu toog di waxtaane loolu ñay kunda te takusaanu ñay kunda takusaanu ñay kunda te takusaanu ñay kunda ñoom ñaari àndal Seex bi yaay faali àndal Seex bi suñu mel ci ñay kunda ñoom ba day yowa ñoom da cee dañ koy siyaare Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane loolu ma aljana Seex Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane Tàndar may aljanna Cheikh Abdoulaye am na fa tooli tool kër ak yawmal qiyaam fa la ñu toog di waxtaane ñoom marwa bu ñu dawee sama marwa ñoom ci ñu dal ma ñu wajuram ma ñoom lan la ñu ci dal